man ku ma woo ci baay ma wuy si la allah ya allah Barameen TV yéen yéen a wóolu baay allah ya allah. asalaamaaleykum wa rahmatullah alhamdulilah wasalaatu wasalaam ala rasulillah gannaaw sant yàlla julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam alhamdulilah ñu ngi leen di ziara di leen ndokkeel macha allah di nuyu Seydi Omar alhamdulilah di ko gërëm ci taxawaayam bi nga xam ne moo ñuy permettre ñu mën di wax as tuut si nga xam ne yàlla xéwal nañu ko alhamdulilah ci xam-xam di ko séddoo ak jaam yàlla yi alhamdulilah di leen ndokkeel ci at mu bees mi di leen ñaanal yàlla di ñaanal suñ bopp wér alhamdulilah ak tal ak yokkute zahiranu batinan yàlla defal ñu ko ci at mi ak kaaraange bi jaay rasul sallallahu alayhi wa sallam alhamdulilah di ndokkeel xalifa bi Seydi Mouhamed El Mahi Ibrahim Niass ci voyage bi nga xam ne alhamdulilah ñu ngi ko jëm fële ci Ghana alhamdulilah ànd ci ak porte parole fayda bi Cheikh Mouhamed El Mahi alhamdulilah un excellent travail alhamdulilah bu Mahi nay ni yiy def macha allah alhamdulilah di ko defal faydu bi di ko defal Cheikh Ibrahim parce que Baye moom alhamdulilah yoroon na taxawaay boo xam ne yoroon na melokaan yoo xam ne alhamdulilah ci diina ku ñëw wutu nga ko rek kooku defe naa ne dootul am jàmm il doit plus avoir de répit quand même alhamdulilah yàlla may leen ñu dem ci jàmm ñëw ci jàmm yàlla defal leen fa ndam lu raw ji ñu amoon Soudan bi jaay rasul sallallahu alayhi wa sallam alhamdulilah di ndokkeel jullit ñi yëpp nag ci at mu bees mi tijaan yi taalibe Baay alhamdulilah ñu ngi sant yàlla di julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nga xam ne ci moom la yàlla amalee lii yëpp macha allah fas yéene nag tey alhamdulilah tëj bunt bi nga xam ne moom la ñu ubbi woon fan yële di wax ci tasawuf lan mooy tasawuf islamique maanaam liñ xam ci sufiyanke yi nit ñi di ko woowee sufiyanke alhamdulilah mutasawifoona yi alhamdulilah ak faydu tijaniya parce que kat mënoo wax ci tasawuf te waxoo ci finalité tasawuf muy faydu moo tax thème bi il faut que ñu poser ko noonu synthèse bi nag liñ ci jublu mooy bi nga développé développement bi dana am ci ñu bari ñu mu gudd waaye synthétiser raccourci la wala nga dajale condensé de sorte que alhamdulilah essentiel bi yëpp dina daje nit ñi gën a mën a comprendre macha allah alhamdulilah ñu sant yàlla bu baax tasawuf nag islamique nekk na loo xam ne ci diina la bokk comme niñ waxoon ne ni fiq ak usulam mel noonu la mel ci diina lu ñu bëri nag xamewuñ ko noonu dañoo jàpp ne rek sos la boo xam ne alhamdulilah dañ ko sos ci diina demeewul noonu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mooy njiiti sufiyanke yi parce que lépp looy def ci diina yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mooy tëbb bi mooy géej gi sewnde bi nga xam ne mooy tëbb mbooleem xam-xam moom la ñu yàlla royloo aussi wax ko ci alquran laqad kaana lakum fi rasulillah uswatun hasanatun liman kaana yarjullah wa yawmal axir wa zakara allah kasir indil nañ leen koo xam ne nekkal na leen royukaay bu mucc ayib liman kaana yarjullah pour ñu gëm yàlla wa zakara allah kasir et prier avec dévotion alhamdulilah yi taxaw seeni waxtu alhamdulilah dëgër lool ñooñu la yonent sallallahu alayhi wa sallam nekkal royukaay kon royukaay boobu nag ñu jàpp ne bi nga xamee ne sufiyanke yi liñ jàpp ne dañ sos alhamdulilah feeñ na muy soufisme alhamdulilah te du sos ñooñu ñu xam ne seen dëgër lay wala ñu ngi teg seen i tànk ci tànk yonent bi sallallahu alayhi wa sallam excusez-moi njëlbeenu tasawuf nag yonent bi sallallahu alayhi wa sallam comme mooy bàyyi suufi yi yëpp alhamdulilah njëlbeenam mooy Madinatul Munawwara waaye rek ñu commencé ci alhamdulilah ki ñuy wax Xasanul Basri nga xam ne moom mu ngi gën a àddina ci règne Seydina Omar radiallahu taala anhu kon kooku ci premier siècle bi Égypte rek génn goo premier siècle bi judd na kon tasawuf commencé na alhamdulilah ci premier siècle bi am na nag téere yoo xam ne andi nañ ne ci troisième siècle bi la commencé alhamdulilah mais ñooñ dañ ko jëlee Kunya ak Kufa waaye nag mu ngi déparé ci Médine duñ fàtte tam alhamdulilah kii ñuy wax Jaafar Sadiq radiallahu taala anhu nga xam ne moom it ci waa Médine la toujours ci première Égypte bi
alhamdulilah gannaaw gàddaay gi kon tasawuf yàgg na xew waaye nag watatu giñ watatu dem Kufa alhamdulilah ki Basora di Hasanul Basri alhamdulilah foofu nag la tasawuf commencé taxaw nag pour ubbeeku waaye nag alhamdulilah li ñuy wax rek mbir mu nekk su fekkee am na luy xew loo xam ne ñenn ci ñoom comprendre ñu mën na indi ay détraction loolu science amoon na lool bi Galilée di wax ne la terre tourne sur elle-même pendant 24 heures église bi daf ko atterré ko pourquoi parce que arrangé wuloon ñoom seen foi maanaam seen gis-gis ci ngëm pourquoi parce que cerné wuñu woon en ce moment xam-xam boobu Galilée doon wax et pourtant la terre tourne aujourd'hui tout le monde est convaincu que la terre tourne sur elle-même pendant 24 heures et autour d'un orbite et un tour par rapport à son orbite pendant 365 jours ou 366 jours année sidérale alors loolu nag mooy wane ne mën nga bañ tey dara parce que yeggoo ci waaye plus tard science dina ko prouver naka noonu sufiyanke yi ci seen jamono jooju ñi daan yegg ci ubbeeku maanaam fatu ci yàlla ñu néew lañ woon c'est-à-dire à compte-gouttes benn ñoo daan am fatu te Baay radiyallahu taala dafa wax ne seen dox jëm ci yàlla seen yegg ci yàlla ak seen xippi rombul turu yàlla yi alhamdulilah ak melo yi lam yatajaawi fi lasma wa shifaati alhamdulilah loolu mooy wane ne yeggee wuñ woon yàlla ci jëmmam ce qu'on appelle l'essence divine buntu nag buñ ubbeegul kenn mënu ci yegg moo tax jamono Seydina Cheikh wala précisément ci jamono Cheikh Ibrahim radiyallahu taala anhu nit ñi commencé nañ yegg yàlla alhamdulilah ci jëmmam macha allah loolu nag mooy li gën a rëy ci fatu yi alhamdulilah ñooñu nag ñooy ñi nga xam ne ñoo gën a mat encore ci sufiyanke yi parce que tijaan yi ñooy suufi yi nga xam ne ñoo gën a mat ci suufi yi yëpp ndax li ko tegtal mooy Seydina Cheikh radiyallahu taala anhu mooy ki nga xam ne alhamdulilah mooy njiiti sufiyanke yi moo ki nga xam ne moo tëj alhamdulilah turuq yi moo tëj lawliyaa yi tariqam moo tëj tariqa yi yëpp tariq siraatika taamil asqam ba pare nag taxaw nekk tëbb bi ni nga xamee ne yonent bi sallallahu alayhi wasallam noonu la tëjee l'anbiya yi taxaw nekk tëbb bi il est la sommité il est le summum et la sommité il est la profusion aussi loolu il faut ñu xam ko nekkul dafa tëj rek nu bootu waaye mooy tëbb bi mooy sewnde bi en tant que tel kon ki ko doon ci wilayatu non seulement dafa tëj wilaya waaye mooy sewnde bi kon moo daan tëbb depuis foofu waaye soo buggee leeral tuuti ci wilaya depuis Adama alayhi salaam ba ci yonent bi sallallahu yonent Yàlla Isa alayhi salaam wilaya boobu wilaya bu ndaw la moom la ñuy wax wilayatu sughra wala majaz alors virtuel léegi nag ci yonent bi sallallahu salaam wala ci précisément Seydina Cheikh radiyallahu taala anhu ba ci yonent Yàlla Muhammad sallallahu salaam wilaya boobu nag nekk na wilayatul kubra wilayatul kubra nag mooy wilaya bi nga xam ne alhamdulilah ahlu fayda tijaniya foofu la ñuy feeñ ndax ñoom ñoo attan faydu xam nga yàlla kat du yàq zaman bu nekk rek tëbb baa ngi wàcc waaye li tolloog ñi nga xam ne ñooñ jamono boobu attan nañ ko loolu rek la yàlla di wàccee ci tëbb alhamdulilah tëbb bi nag di dem di gën a ubbeeku di gën a taaweeku moo tax ma ne tasawuf il faut que ñu suivre évolution bi maanaam màggaayam waaye il faut que ñu catégoriser ko moo tax biñ ko jëlee ci Hasanul Basri ak Jaafar Sadiq ñëw nag ba fii ci Bagdad alhamdulilah fekk fa ñoom imam Junaydi alhamdulilah ba mu xaw a ubbeeku tuuti ñëw ba ci Aboubacry ñoom Sibli alhamdulilah Hasanu Nouri alhamdulilah foofu nag alhamdulilah mu commencé nag ubbeeku gën a jël forme ñëw ba ci alhamdulilah Abou Madiani fii ci Jaziria Algérie ci Tlemcen alhamdulilah ñu gën ko xam ci Sidi Boumediene alhamdulilah ñëw ba wàcc ci Caire alhamdulilah ci Seydi Hasan Chazili nga xam ne Seydina Cheikh jëflante na ak ñoom ak Seydi alhamdulilah Ahmed al Kouriya di tariqa xalwati nga xam ne Seydina Cheikh jël na ko joxe ko ñooñu ñëw sës ci Seydina Cheikh kon gis nga fi ñu ko jëlee ba ci Seydina Cheikh am na évolution am na it catégorisation ndax day gën a ubbeeku alhamdulilah di gën a yomb di gën a leer biñ yegsee ci Seydina Cheikh moom tasawuf am na beneen gis-gis boo xam ne alhamdulilah am na ko ci gis-gis la naam waaye gis-gis boobu moo gën a wér ci tasawuf ndax delloo na nit ñi ci lépp loo xam ne ay jafe-jafe la dindi na nit ñi ci lépp loo xam ne ay jafe-jafe la woon ci tasawuf ñii dañ daan dem ci àll bi di yeey xobi garab ñii kenn du leen gis ñii di woddoo ay xayon
yëre yu xotteeku di fanaan ci mbedd yi ñi ci àll bi ñenn ñi dañ daan am fatu sax jaaree fa woyu ji seen borom ndax attanuñ ko waaye nag bi mu ñëwee ki war a amortir mbir yi ñëw alhamdulilah nettali nañ leen moom ak Abdou Karim Siman alhamdulilah ci Medinatul Munawar li ñu jëflante woon bokkoon na ci demandam ci yonent bi sallallahu alayhi wasallam ay woy toppam am ubbeeku ci dul benn coono kon moom amortir na mbir yi moom laa waxoon ne bi bàyyi di wax tawaytu wa sawaltu tariqi ila alxaqi li kulli muridin wasli lil xaq bil xaq loolu mu ngi ko waxee woon ci làmmiñu Seydina Cheikh radiallahu taala ndax Seydina Cheikh alhamdulilah defoon na demande boobu moom nag Seydina Cheikh taxaw nag ci ñaari maqamaat yi nga xam ne xatmiyatu wa katmiya alhamdulilah moo nar a nekk liggéey bi yëpp xatmiya tëj na alhamdulilah ligne boobu nekk ci kaw ba pare nekk tëbu bi katmiya nag nekk li nga xam ne mu ngi tëju ci biir xatmiya war a nandal nag kuréel bii ñëw ci kanam nga xam ne ndono gi nga xam ne moo taxawee ndono yontu yàlla Muhammad sallallahu alayhi wasallam ak Seydina Cheikh radiyallahu taala fa la war a fa la war a nandale alhamdulilah moo tax katmiya alhamdulilah katmiya rek comme son nom lu nëbbu la macha allah ñu ngi ci biir tijaan yi waaye nag alhamdulilah nekk lu nëbbu rek comme tur bi Seydina Cheikh moomu ala kulli alin mu wax nag ci faydu balaa ñuy yegsi ci faydu bi ñu synthétiser toujours ci wàllu suufi ma ne comme ñi daan am fatu ñu néew lañu bëriwuñu fatu bi su dikkee dafay jaaxal ñu bëri donte ay suufi lañ di moo tax ku mel ni Ibnu Taymiya alhamdulilah ak Ibnu Jawziya xawoon na am jafe-jafe di taalibe ci Ibnu Xaymiya ci ñoom ak ñeneen Ibnu Xayin aussi waxoon naa ko ca épisode yi passé waaye li indi woon loolu mooy amuñ woon compréhension ci ñële li ñuy wax ku mel ni Xalaaj ñoom dem nañ ba yéefaral ko ndax bi muy wax annal xaq et pourtant biñ koy àttee Junaydi ci la bokkoon te Junaydi alhamdulilah sufiyanke la woon mais état spirituel yooyu maanaam tolluwaay yooyu ñu daan am ak axwaal yooyu nga xam ne daan na leen dikkal ak anwaar yi nga xam ne daan nañ ko am ci yàlla ba muy jaar ci seen lisaan seen làmmeñ di génn wax jooju dafay xëlëb ñeneen ñi dafay rëy ñooñ ci leneen ñi rëy lool ci ñeneen ñi parce que amuñ woon yegg-yegg ak yëg-yëg ci wax yooyu ñu jàpp ne ñoom yéefar lañ xam nga ki ne maa yàlla kooku dina naqaree layal ci jamono jooju su doon tey la nag y a beaucoup de preuves quand même pour nga défendre ko li Baye waxoon alhamdulilah ci lañ ko reyee moom Xalaaj mais soo demee tuuti rek nga gis ci Baxdaad keneen jëlaat na wax ji di Seydi Abdul Xaadir Jilani alhamdulilah al Baghdadi hanbalit bu mag boobu nga xam ne Imam Ahmad mooy seen référence même Ibnu Taymiya hanbalit la bëri na ci ñoom ñoo xam ne foofu la ñuy référé daanaka ñëpp alhamdulilah léegi nag ñoom bi nga xamee ne Abdul Xaadir Jilani jëlaat na dafa récuser waxu kële maanaam daanaka daf ko toppaat maa fi jubbuti illa la maa fi jubbuti illa al xaq an al xaq benn la alhamdulilah bien que ñoom jubóo nañu ak Abdou Khadir parce que Taymiya Ibnu Taymiya commenté na waxu Ibnu Abdou Khadir Jilani radiyallahu taala anhu yu bëri loolu sax bokk na ci li tax ñuy wax ne moom ti Xaadir yàlla bokkoon xëy na dafa amuloon yëg-yëg wala yëg-waay ci lële ñu ñële doon wax léegi nag moom mu jàpp ne ñii dañoo génn ce qu'on appelle l'orthodoxie de l'islam c'est-à-dire li nga xam ne salaf saalih yi ñi nga xam ne ñoo topp ci alhamdulilah sahaaba yi nga xam ne taabiina yi nga xam ne alhamdulilah ñoo topp ci sahaaba yi nga xam ne daal ñoo sës ci ñi ñu indil sunna mu leer jàpp nañ ne dañoo juyoo ak ñooñu ñoom ñi ñuy woowee salaf saalih mais mbir mi du juyoo c'est-à-dire ñàkk a comprendre la ce qu'on appelle une incompréhension waaye du juyoo parce que dikkal na leen loo xam ne ñële ñoom mënuñ ko xam bëri na quand même lu bëri quand même alhamdulilah nga xam ne macha allah Nikola Tesla tudd naa ko léegi ci nasaraan bi muy démontrer le courant alternatif alhamdulilah Thomas Edison dafa taxaw ne loolu mënul nekk parce qu'il avait tout simplement sa théorie ou ses brevets par rapport ak ce qu'on appelle le courant continu et alhamdulilah waaye dëgg-dëgg bi ak alternatif bi mënoon a dimbale àddina ñëpp tey leer na leen ne mooy le courant alternatif ba léegi mooy développé àddina et pourtant dañ ko diaboliser woon en ce moment et alhamdulilah ba brevet yu bëri sax mujj na ko accepté gannaaw day am ci la FBA alhamdulilah di commencé publier ses brevets toujours loolu day am ci xam-xam soo ñëwee di wax rek am na looy wax nit ñi duñ fa yeggagum duñ ko xam dañ lay yéefaral yaakaar ne kii fekk lu wér la loolu la nit ñi wax ne kii dafa romb jamonoom waaye nag bëgg ko dëggal jàpp ci ne force yow yaa am dëgg kële amul dëgg te yàlla faalu li ma yurid te yàlla ngëneelam inal fadlu bi yadillah yuti man yasha wallahu zul fadlul azim yàlla ngëneelam moo koy jox ku ko neex te nag yàlla dara tëwu ko
ne yàlla ne kii mënta xam lii wala mënta def lii wala mënta xam lii mooy yàlla mënut loolu tout court parce que yàlla mooy maye te yàlla mën na def lu ko sopp incompréhension boobu nag moo amoon ñu bëri bind nañ ci téere talbis iblis cité woon naa ko alhamdulilah bu Ibnu Xayyim pour démontrer ne ñi innovation lañ andi alhamdulilah Ibnu Aqil aussi lim ci wax gis nañ ko waaye nag Ibnu Taymiya aussi lim ci wax ci alfurqaan bayna al awliyaa rahman wa awliyaa shaytaan nga xam ne ci la dàqee alhamdulilah xatm bi nga xam ne mooy tëj wilaaya muhammadiya la sainteté muhammadienne ak aussi ki nga xam ne war na toog alhamdulilah pour donn ko nit ko loolu nag tijaan yi ñoo ko moom moo tax côté boobu tijaan yi dañuy gis ne alhamdulilah ñoom moom inkaar boobu waaye nag loolu yëpp incompréhension la diggante Ibnu Taymiya ak Seydina Cheikh mat na juróom benn siècle man aw ma sikki sakkane su bokkoon jamono ak Seydina Cheikh su soobee yàlla rek da koy nangul parce que Seydina Cheikh alhamdulilah ñi bokkoon ak moom jamono yëpp kàngam yi ma cité alhamdulilah ñëpp nangul nañ ko li ko dalee alhamdulilah dëkk ba mu njëkk a jaar jàng fa tajwid alhamdulilah bu Qur'an alhamdulilah di balad zaytun ba alhamdulilah fii mu taxaw di fees wala yim jaar yëpp nangul nañ ko yëkkati lañ xamoon yëpp jox ko te ci wàllu xam-xam Seydina Cheikh radiyallahu taala a fait ses preuves li mu jàngale Tunisie bañ bëgg ko téye def ko directeur jàngale mi yëpp tout l'enseignement loolu mooy prouver ne moom ñoom nangu nañ xam-xamam ba mu demee Makka aussi alhamdulilah Cheikh al Hindi li mu gis ci moom nangul ko alhamdulilah ba ci Abdou Karim Siman alhamdulilah xam nañ ne kii kat kenn kum jaar ci ñoom rek da nga koy dénk sa njaboot jox ko secret yi nga yor yëpp mais nag waxoon naa ne Seydina Cheikh radiyallahu taala anhu ku xam lu taxoon muy jaar ci sufiyanke yooyu yëpp alhamdulilah di nga xam dëgg-dëgg wala ku xam yonent bi sallallahu alayhi wasallam jiite gi mu jiite woon leen bi yaay yëpp baytul maqdis door a yéeg yonent bu nekk mu fekkat ko ci asamaan yooyu day wane ne alhamdulilah di nga xam dëgg-dëgg lan moo tax Seydina Cheikh alhamdulilah jaar ci yonent yooyu yëpp di nga xam ne du pour dollal la doon wut waaye lim doon wut dëgg-dëgg alhamdulilah mooy la xewe woon fële rek baytul maqdis yan nañu yàlla xabal mboot alhamdulilah Seydina Cheikh nag nekk magasin boo xam ne lu rëy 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 mu ngi ci biiram loo xam ne yàlla rek moo ko xam bàyyi sax wax na ne rujuwi min al mawla li ahmad an nazir yéeg gi ma yéegaat dellu ci suma borom ahmad je laa yégee te ñi nga xam ne ay arifin lañ xam ma xamal ahmad jeeto boobu xam nañ ne wax jooju wax ju rëy la alhamdulilah léegi nag moom Seydina Cheikh joxe na ay tegtal ci mujj dundam alhamdulilah wax nañ ne wali yàlla yi évolution tasawuf ñëw na ba ci Al Jazeera kii ñu wax ne sax moo ko fa dugal alhamdulilah di sidi bu ma yéen boobu moo xoon nga xam ne moom lañ gën a xam ci Ahmed Abou Madiane alhamdulilah xabrum bi tey soo demee foofu ci telem seen fekk ko foofu ba wàcc si ci alhamdulilah ñi nga xam ne mooy alhamdulilah Ahmed ki nga xam ne mooy Seydi Ahmed Chazili alhamdulilah Hassan Chazili laa bëgg a wax alhamdulilah ak ñi nga xam ne ñoo àndoon ak moom alhamdulilah Seydi alhamdulilah Ahmed al Nouri alhamdulilah Hassan Nouri laa bëgg a wax ak alhamdulilah ñu demee ni ki noonu nga xam ne ñoom ñooy trempe bi nga xam ne ñooñu nag avant ñoom alhamdulilah Chaziliya bi may wax ak Seydi Ahmed al Kurdiya parce que ñooñu ñoo sës ci tariqa tijaniya après nag tariqa bi Seydina Cheikh def ci demande yu bëree bëri pour ay taalibeem dig ñu ci fatu yu rëy wax nag wax yu rëy ci wàllu tasawuf bu wane ne moom alhamdulilah mu ngi téye mbir yi léegi ci loxoom imtisaal al amr wajtinaabu nahi fi zahiri wal batini min haythu yarda la min haythu tarra topp jëfee ndigal yi bàyyi tere yi ci lu feeñ ak li nëbbu ni ko yàlla bëggee du nekk yow ni nga ko bëggee loolu la yàlla waxoon yonent bi sallallahu alayhi wasallam ci alquran bi mu koy wax fastaqim kama umirta la ko wax alhamdulilah na nga gëm na nga topp alhamdulilah comme ni ma ko bëggee na nga ragal yàlla comme ni ma ko bëggee kon alhamdulilah ni ko yàlla bëggee noonu nga koy defee waaye du yow ni nga ko bëggee donc moo tax Seydina Cheikh radiyallahu taala ne ni ko yàlla bëggee du yow ni nga ko bëggee donc bayit boobu bàyyiwul dara wax jooju bàyyiwul dara ci càkkutéef yi nga xam ne jàmm bi mu ngi koy sàkku lépp lu jàmm bi sàkku alhamdulilah bayit boobu bu Seydina Cheikh boobu andi na ko moo tax nag à partir de lui tasawuf jël beneen tournure moo tax may wax ne sufiyanke yi nga xam ne ay tijaan lañu ñoo gën a màgg ñoo gën a fort ñoo gën a xam tasawuf ci mboolem suufi yi depuis mu commencé à Médine jusque là pourquoi ndax seen sëriñ moo synthétiser wilaya
ba pare moo yor tëbb bi. ma ne nag ñoom it war nañ di laaj question ñaare ci seen biir xol lan moo tax ñu jël tariqa lan moo tax ñu jël yoon su boobaa rek dinañu xam ne yegg bi rek moo tax. alhamdulilah suufi bii nag kenn mënu ko nekk lu mooy nga am ragal yàlla ndax taqwa boobu moom mooy sewnde bi nga xam ne moom mooy tëbb suufi dinañ ko leeral alhamdulilah ndax yonent bi sallallahu alayhi wasallam wax na ne wa taqwa miftaahul kullu matlabi lil abd ragal yàlla mooy caabi ji nga xam ne mooy miftaahu kulli shay wala mooy ubbi mboolem càkkuteefu jaam bi daal lépp lu mu bëgg cëslaay bi mooy ragal yàlla. alhamdulilah yonent bi sallallahu alayhi wasallam wax na man arada ilma falyataqillah képp ku bëgg xam-xam alhamdulilah na nga ragal yàlla bi anna al ilma nuurun wa nuurullah la yuta bi afi xam-xam leer la te leer duñ ko jox kuy mooy yàlla donc il faut nga ragal yàlla. ragal yàlla boobu alhamdulilahi tabaraka wa taala Cheikh Ibrahima wax na ci lu rëy ci xutbaam defe naa alek la wala zaria je crois xutba alek bi la su ma juumul wax na ne ragal yàlla mooy caabi bi nga xam ne mooy ubbi lu nekk mu commencé nag énuméré mu ne wataqullah miftaahul ilmi mu ne ragal yàlla mooy ubbi xam-xam yàlla wax ci alquran ne ittaqullah wala wattaqullah wa yuallikumullah ragal leen yàlla ma xamal leen kon condition bi nga xam ne mooy tax yàlla nekk ki lay jàngal wala mu xamal la lu nëbbu mooy nga ragal yàlla ñu waxaat ne ragal yàlla bàyyi waxaat ne ragal yàlla mu ne wattaqullah miftaahul arzaq mu ne ragal yàlla mooy caabi ji ubbi koom soo bëggee am daal bu lew da ngay ragal yàlla mu ne alquran ne wa man yattaqillah yaj'al lahu maxrajan wa yarzuquhu gis nga mu wërsëgal la min haysu la yatasib foo ko yaakaarewu la kon ragal yàlla mooy buntu am hatta wasila bii ñuy wax alhamdulilahi ragal yàlla alhamdulilahi mooy miftaahul wasila mu ne itaqullah waqtu ilayhi wasila yaa ayyuha allazina amanu itaqullah waqtu ilayhi wasila yéen ñi gëm yàlla ragal leen alhamdulilah wala ñi gëm alquran ragal leen yàlla te ngeen wuti jokkuwaay alhamdulilah ragal yàlla sax moom mooy ubbi aljanna parce que alquran wax na ne alhamdulilah aljannatu adda lil muttaqin aljanna kat ñeelul lu may ñi nga xam ne ñoo ragal yàlla kon ragal yàlla mooy base bi yëpp mais lan mooy ragal yàlla mbokk yi soo demee ci daayira l'islam l'islaamu l'islam la liimaanu l'islam la lixsaanu l'islam la alors l'islaamu l'islam mooy lan mooy tawba liibaanu l'islam mooy lan mooy istiqaama lixsaanu l'islam mooy lan mooy taqwa te waxtu woo xamee ne jaam bi am na li ñuy wax taqwa et alhamdulilah am na ala kulli haal li nga xam ne mooy jeexitalu wala mooy lixsaanu daayira boobu di jeexital bi waaye nag foofa mooy source daayira bi nga xam ne mooy war a ñëw parce que la fin de chaque daayira constitue le début de l'autre daayira yi dañoo taqaloo séparé wuñu parce que yonent bi sallallahu alayhi wasallam waru waayam yi noonu la ñi nga xam ne xam nañ maratib salatul fatih li ma wax li ko xam nañ lii may wax alors donc taqwa boobu nag nekk source wala sewnde bi nga xam ne moo nar a tëbb li nga xam ne mooy iman billah te daayira liman foofu la tasawuf déployé wu dëgg-dëgg mooy contenant tasawuf alhamdulilah ndax foofu lañ gis ay sëriñ foofu lañ gis ay turuq foofu nag la kandoo ci yàlla commencé dérivé te taqwa bi mooy source bi moo tax taqulaa taala daal mooy comme bu rëy bi nga xam ne su ko jaam bi amee rek alhamdulilah am na lu ne te mooy lixsaan ci daayira l'islam nga dem ci tumaanina muy lixsaan ci daayira liman nekkat source également pour tëbbu daayira lixsaan ndax mooy fin wu daayira bale parce que mbir mi continuité la yàlla du sàkk mukk da maqama fii demati déedéet maqama yi dañ taqaloo fin wu daayira bu nekk rek mu nekk sewnde bii ñëw et alhamdulilah tëbbuwaat boobu pour nga dem nag ami maarifatu muy lixsaan moo tax ma doon wax fële ne soo jëlee lixsaan yi nga xam ne faydu bi fi mu jógee dafa sori parce que maqama bi mooy lixsaan maqama lixsaan bi mooy faydu fa la faydu wàcc te maqama bu nekk ci maqamaat yi nga xam ne ñoo composé diina am na lixsaan kon ci wàllu maratib min haysul maratib fayda bi dafa évoluer ci maratib yooyu te lixsaanu daayira boo gis du dara lu mooy lislaamam ak liimaanam kon soo amee lixsaanu daayira bi am nga lislaamam ak liimaanam moo tax mu war a mën a nekk sewnde pour tëbbu daayira bi ñëw kon ngeen gis mbokk yi Cheikh Ibrahim lim yenn dafa rëy mais c'est incroyable alhamdulilah c'est extraordinaire ce que jaaduna Cheikh Ibrahim mais nag loolu yëpp wax ji pour sant yàlla la du rek topp di exclamer wu li Thierno Ibrahima di wax est-ce que bay est-ce que ba non il faut nga xam en réalité lan la Cheikh Ibrahima indi bëre quand même ba am ci alhamdulilah ay cër sa ñuñ jamono soo bokkee ci jamono da ngay góorgóorlu yow tamit alhamdulilah ba nga am ci cër surtout bi nga xamee ne léegi lépp yomb na lépp wàcc na ba suufee bi Cheikh Ibrahima ñëwee rek la yëpp lu yomb la xam-xam jege la bunti xam-xam yëpp ubbeeku alhamdulilah léegi nag li nga xam ne mooy tariqa tijaan bii ñu doon wax
alhamdulilah nan lañ koy taqalee ak faydu parce que tariqa yi yëpp ñu ngi synthétiser woo ci tariqa tijaan kon soufisme fa la synthétiser wu waaye nag tariqa tijaan siratika taamilas xam dafa sës ci hadra bi kon tijaan yi ñoo nekk suufi yi gën a mag ci jamono bu ne waaye nag ñoom am nañ ce qu'on appelle un objectif mooy la fusion daje ak hadra borom bi moo tax tariqa tijaan dafa taxaw ci ñetti pàcc benn bu njëkk bi mooy istixfar beneen bi mooy salaatu ala nabi beneen bi mooy xayla la istixfar ñëpp xam nañ ne li tere jaam yegg ci yàlla sax mooy bàkkaar yu métti lii tëj jaam bi ba du am koom mooy bàkkaar yu métti lu la yomb rek xamal ne yàlla baal na la say bàkkaar moo tax yàlla di wax ci alquran ne alhamdulilah jéggalu leen seen borom alhamdulilah moom mooy ki nga xam ne mooy njëggaafoon bi ànd ak yërmande kon jéggalu yàlla alquran wax na ko ci yoonu bëri wax na ci làmmiñu yonent yàlla Nooy alayhi salaam mbégte yi nga xam ne dig na leen ko ci njëggal ci wàllu koom ci wàllu ngirte ak ci wàllu alhamdulilah dër yoo xam ne alhamdulilah du ci taar ak yokkute alhamdulilah ak njaboot gu barkeel loolu yëpp ci istixfar alhamdulilah yàlla wax na ko ci alquran ba pare wax na ne istixfar daal ci boppam mu ne su ngeen di jéggalu yàlla alhamdulilah fekk yéen a ngi jéggalu yàlla yàlla du leen bugal waxaat ne fekk yonent sallallahu alayhi wasallam mu ngi ci seen biir duñ leen bugal teg ci ne fekk yéen a ngi jéggalu yàlla duñ leen bugal kon liñ ciy jàngatee mooy est ce que yonent bi sallallahu alayhi wasallam du moo taxawee maqaama istixfar parce que istixfar ñetti maqaamaat la istixfar xamma istixfar xaas istixfar xaasatul xaas moo ñuy indi ci astaghfirullah ci tariqa tijaan alhamdulilah ñu bi nga xam ne mooy martaba bi njëkk ci li nga xam ne mooy tariqa bi alhamdulilah suñ lay jox tariqa bi dinañ la jox istixfar salaatu ala nabi la loolu mooy lazim bi lazim nag dara lu mooy taqoo moo tax sax même lii ñuy wax wasifa ci lazim la ndax da nga koy taqoo rek soo loo ci jàpp dootoo ko bàyyi ci arkaan yi yëpp nag alhamdulilah loolu mooy taqali mooy lan mooy raxas taqali mooy lan mooy wan ginnaaw ñaawteef yi bàkkaar yi mooy raxas say bàkkaar lii la istixfar di jëriñ moo tax xadis ba waxoon ne su ngeen jégguloo seen borom mu baal leen seen i bàkkaar alhamdulilah su ngeen tuddee yàlla alhamdulilah yàlla yëkkati leen su fekkee julli ngeen ci yonent bi sallallahu alayhi wasallam mu ràmbu leen bés penc kon ñetti ñi nga xam ne ñoo wàcc ci tariqa tijaan ala nabi nag di taxali mooy lan mooy jël yoon pour jëm ci yàlla par lan waruwaay bi nga xam ne mooy salaatul fatihi ma axlik loolu it istixfar la soo xoolee beneen niveau mooy istixfar xaas parce que soo jëlee laaya alquran bi yàlla dafa wax ne walaw annahum izzalamu anfusahum jaauka bi mooy dem leen ka rasul sallallahu alayhi wasallam wastaghfirullah wastabara lahum rasul gis nga bi leen yàlla jéggalee rek alhamdulilah yonent jéggal leen kon yàlla mu ngi lay jéggalee ci nga dikkee ko ci buntam yonent bi sallallahu alayhi wasallam alhamdulilah kon salaatu ala nabi istixfar la nga door a ñëw ci xayla la muy istixfar xaasatul xaas muy taxali muy taqali taxali tëjëli boobu nag foofu ngay amee ce qu'on appelle la fusion kon gis nga tariqa tijaan dafa taxaw ci ñetti maqamaat yi l'islam liman l'ihsan mais dañ ko condensé loolu rek la taqali taxali tëjëli andi muy salaatu ala istixfar salaatu ala nabi ay la te lépp alquran wax na ko istixfar wax na ko alhamdulilah julli ci yonent bi yàlla ki malaakam ñoo ko jàkka def digal ñu def ko alhamdulilah xëy yàlla tabaraka wa taala moo ne tudd leen yàlla mu tudd leen yonent bi sallallahu alayhi wasallam wax ne afdalu ma qultu ana wa nabiyuna min qabli la ilaha illallah li gën ci li ma wax man ak yonentu ma jiitu woon mooy kalimatu la ilaha illallah kon ñiy wax ay la ndeke ñu ngi wax kaddu gi yonentu waxoon sallallahu alayhi wasallam ne moo gën ci ay waxam donc ñooñu quand même mënuñu nekk ci shirk ñooñu mënuñ nekk ci alhamdulilah li ñuy wax al bidaa c'est pas possible parce que bidaa mooy innovation mais qu'est-ce que c'est que le sens de bidaa quand même en réalité parce que dañ ne bidaa mooy sos alors sos boobu bidaa yëpp dalal la loolu amul werante waaye sos boobu lan la en réalité lan mooy sos lan mooy bidaa ci charia mooy jëf joo xam ne wala wax joo xam ne mënoo ko indil cëslaay ci laaya alquran wala xadis loolu mooy bidaa waaye jëf juñ mën a lay ci alquran ak xadis te yow sa fahaam yeggu fa sa dégg-dégg nga ne loolu bidaa la parce que tu n'as pas le niveau à cette compréhension ou bien de comprendre cet acte ou cette parole mais tariqa tijaan alhamdulilah li Cheikh Tijaan waxoon ñu ngi ko tëgg ci alquranul karim ak sunna yonent bi sallallahu alayhi wasallam li bàyyi waxoon mbokk ma màkk rek alhamdulilah ne ko laayes biir sa mbokk jullit mu jéggulu yàlla mu ne loolu laaye ko biir la ndax xañ ko yërmande la mu ne loolu kay ba ci salaatu ala nabi fi la waa ji xamee nag ne fii tariqa tijaan kenn jëlul sa kurus naan Ahmed Tijaan non yii alquran wax rek ngay tudd donc ñoom ñu ngi teg seen tànk ci alquran ak sunna yonent bi sallallahu alayhi wasallam alhamdulilah tariqa boobu nag objectif am wax naa ko
mooy ñu yegg ci yàlla avoir cette vision. Et cette vision là en réalité damay wax toujours ne lan la il faut que jàmm bi am fatu bu wér du rek teg la ci nekk lii la dara nekk fi yow yaay li et cetera déedéet loolu yeggee nga ci xel maanaam dañ la ko wax ci làmmiñ waaye est-ce que dund nga ko en réalité ci loo xam ne da nga def ay tënn zulaat yu wér ci maqamaat yi nga xam ne alhamdulilah yàlla tudd na ko ci suratul hadid wala wal axiru wal zahiru wal batin fa la yem lam ca teg rek martabatul ilmi wa bi kulli shay'in alim alhamdulilah donc jeexuwaay yooyu mu tudd bàyyi nag moo wax lii man fanna fi zat maratan wa fi sifati maratayn am belet moo wax ne boobu ismi maratan wasbatal wujud wan fanna fi zat maratan wa fi sifati maratayn awi la bëggoon wax wasbatal wujud bi nag soog a ñëw bi ak salas war a ay na wasbatal asma bismi waraat war a ay na nag ak wasbatal wujud loolu defe naa yaa ngi ci bàqaat nekk doo ci fànn fi mu waxee nag man fanna fi zat maratan wa fi sifati maratayn awi salas ku jeex ci jëmm yàlla benn yoon ci melo wi ñaari yoon wala ñett donc lii mooy wane ne jeex nga ci jëmm ji benn yoon melo wi ñetti yoon su dee melo wi ñaari yoon mu yemale ko ci Seydina Cheikh jëmm ji benn yoon melo wi ñaari yoon Rasul ak Cheikh Tidiane waaye su ne wala ñett awi salasa mu ngi door a dugal boppam nag nga am ñeenti jeex waay Cheikh Ibrahim ni muy waxee dafa doy war moo tax ci zamaanam moom Baye néew na fu mu yeggeeg nit alhamdulilah ci yenn dimension yi daf naan maqaam ngi ci ganam seet ko yal na yàlla hubbi Niass Goumba Abdoulaye Baye il est extraordinaire machallah je trouve pas un mot mieux qu'extraordinaire mais sinon j'allais l'emprunter quand même alhamdulilah donc Cheikh Ibrahim radiyallahu taala anhu njàngaleem ak bindam ci njàngaleem ci ay bindam et alhamdulilah moom lañ war a topp moo tax su suy wax ne wa in xutuuti li saadi wa in xutuuti min anami saadatan falam yasqa yawman man raani waqat yàlla bëgg wax wa in xutuuti min anami saadatan falam yasqa yawman man raani waqat ya mu ne ay mbindam nekk na félicité nekk na mbégte bu rëy ak kom bu rëy ci ñi nga xam ne alhamdulilah ñu ngi koy yër ñi dajeek moom donc mbindi Cheikh Ibrahim la wax te waxoon na fee hayaati rumuuz kulluha wa isha ay dundam yëpp ay joxoñ ak i pasin la pasin yi ak joxoñ yooyu mu ngi ci biir mbindam mu waxat fële ne kuntu urufan gis nga indi na xaraf yi nga xam ne mooy mbind yi mu doon wax kuntu urufan aliyaati masura alhamdulilah wax na nag moom Baye ci suratu Ibrahima taqadakura isaba lil mawla ali mata dafanuni fi turabi yatahaddas laqad kaana yanwil xayran law kaana muxsin gis nga nag ujaawiru rabban waahiban mutafaddilan gis nga nag mu ne fa la wéeteeg boromam mi nga xam ne waahiban mutafaddilan waxaabu lay tëbboo mutafad xam nga al waxaabu alhamdulilah loolu jël nañ ci làmbañoo Cerno Ibrahima Diallo mu leeralal ñu waxaabu ak razaq xam nga razaq yàlla daf ne inna allah yarzuqu man yashaau bi xayri hisaabi kooku dañ lay nattal waaye waxaabu bëbb la kon faydu bi ñu ngi koy tëbbee ci waxaabu bii nga xam ne alhamdulilah waahiban mutafaddilan amatul kem mu ne nag fa la wéeteeg boromam mi nga xam ne waahiban mutafaddilan alhamdulilah suuru boobu doy na waar fa suuratu Ibrahima melo Ibrahima la wax du dëñ di la fàttali fee mu waxaat ci sayrul xalbi walaw sawwaruni fi lxaqiqati lam yaraw si waa sax sa mahbubun bihi natamattabu walaw sawwaruni fi lxaqiqati suñ photo suma dëgg-dëgg bi su carte bi génnee du ngeen gis lu mooy sama soppe bi nga xam ne ci lay xewlu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam walaw sawwaruni fi lhaqiqati kon am na sóora parce que suñ photo dëgg-dëggam la photo bi mooy sóora bi comme wax na dëgg-dëgg xaqiqa bi am na bu mu tuddul mooy maanaa bi kon Cheikh Ibrahim am na sóora am na maanaa am na xaqiqa mbir yi ngeen xamee ko noonu kon fi ngay yeggee lan mooy sóoraam Cheikh Ibrahim lan mooy maanaam lan mooy xaqiqa bi yan nañu yàlla xamal mbóot bi jaay rasul sallallahu alayhi wa sallam bàyyi daal ku ko am xam nga lu rëy ndax xam nga la nekkoon ci ñaar ñële moo tëju ci moom taxaw nag nekk di moom maqaama bi moo tax léeg-léeg mu soppeeku waxee baat bële léeg-léeg mu waxee baat bi xam nga wax na feene raaytu rasulillah nassa bi annani safirun fil kainati muxallisu gis naa yonent bi sallallahu alayhi wasallam alhamdulilah mu signal ma tempellement mu ijaazal ma rek ci gàttal signé tampon jiital ma ne yaay suma ambassadeur la wax safir ambassadeur nag moo gën a fort ki nga ne suma représentant simple la kooku sax mën nga ko jukki léegi ci nit ñi yónni ko mu représente mais ambassadeur mooy ki nga xam ne mooy président bi sa signature et la signature du président loxoom mooy loxo président waxam mooy waxu président ba tax na soo duggee ci ambassade bi nga xam ne mu ngi ci réewu jàmbur dugg nga ca réew mooma ci biir réew mi alors ambassade nag nu mu mën a nekkee ci réewu jàmbur nga wax ne yaa ngi duggee beneen réew ci réewu jàmbur Cerno Ibrahima Diallo leeralal nañu leeral na ko yàlla fay mbaax mu ne loolu moo wéral ne mën nga duggee li nga xam ne mooy àllaaxira fii ci àddina moo tax taalibe bàyyi préparé nañ seen matuwaay seen passeport ak visa bu modalité yi yëpp mat
nga xam ne bés penc la Cheikh Tidiane waxoon bi xeyri xisaabin wala xisaab wa fi na sabbi duxulal jannati bi xeyri xisaabin wala xisaab dañuy daagu rek duggal janna kenn du leen xisaab kenn du leen xisaab alors loolu nag wade na ne ñoom fii ci àllaaxira la ñu amee le représentant de ces autres dimensions là parce que dee nañ dee gi ñu waxoon en réalité parce que bi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam di wax lam tarawna rabbakum hatta tumuut daf ne muutu qabla an tamuutu ñoom dañ war a yeggali hadis bi kenn du gis yàlla lu mooy nga dee ñu ne wala ñu naan dañuy gis yàlla ku deewul rek du gis yàlla déedéet yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daf ne muutu qabla an deel balay dee di ñëw ça veut dire que dee giñ lay jàggatee yenu la suuli kooku mooy dee sóora bi parce que yow nit ki doo dëgg sóora nga yàlla rek moo dëgg soo doon dëgg doo dee doo dund màgg ensuite dee nga ñu suuli la et cetera yàlla moom alhamdulilah laysa kamislihi shay dara niru ko yàlla alhamdulilah huwal hayyu laa yamut yàlla day dund du dee kon kay yow doo dëgg waaye dee gi ngay dee ci yàlla jël sa bakkan mu sey ci xadara yàlla ba xadara bi waxee sa làmmiñ qul jaa al haqq wa zaaqa al baatil bi di neen gi dem boobu ngay dee gi en réalité ndeke yegg ci yàlla mooy la mort haqiqatan c'est la mort en réalité beneen bi ndeke majaas la moo tax ñooñ yàlla ragaluñ dee parce que dee nañ ba noppi kon soo dee fii di nga dajeeg sa borom haqiqatan balaa ngay dee déggale moo tax nag laay bi waxoon ne man kaana fi asiyaam wa fi laaxirati ama dëgg la képp ku gumba fii di nga gumba bés penc su fekkee dañ ko taawil du gumba bët dafay nekk gumba xol kon kañ gumba xol mooy ñàkk dajeeg sa morom que Dieu nous en garde moo tax ñiy weddi tasawuf alhamdulilah xamuñ li ñuy wax sufi kenn gënu leen jàng kenn gënu leen xam alquran kenn gënu leen xam hadis yonent bi sallallahu alayhi wasallam xam nañ ko ci kaw xam ko ci biir ba xam réalité alquran ak réalité hadis yonent bi sallallahu alayhi wasallam ñooñu soo defee ne biddaa la ñuy def defe naa ne yow xamuloo li ngay wax alhamdulilah ñoom nit lañ yoo xam ne ñu teg seen tànk ci tànk yonent yàlla Muhammad sallallahu alayhi wasallam la alors léegi nag lépp mu ngi synthétiser wu ci Cheikh Ibrahim alhamdulilah alquran waxoon na li kulli shay'in ahsaynahu fi imaamul mubin gis nga imaan boobu nag di xalifa yàlla bi kon la nekkoon ca kële ak kii mu ngi feeñ ci kii parce que waa ji loolu la taxawee ana la ni cheikhaani ñeel na ma ñaari sëriñ ci lu feeñ alquran ak sunna kenn gënu ma ko dégg laa yaaruf bilar cheikh bi nga xam ne mooy cheikhul batin mu ne du ma tàqale kook moom laa yufarraqu li laxza lu mu mel ni laxza mooy xëfa ximi kon li feeñ ci moom alquran ak sunna ci yonent bi sallallahu alayhi wasallam la wàcc mooy rasul sallallahu alayhi wasallam li nëbbu ci moom batin bi sidna Cheikh Ahmad Tijani ñaar ñi nag daje nga dem ca marajal bahrayni mu leeral la wax ji may wax ni alhamdulilah donc faydu bi ñu jógee ci tasawuf pour ma gàttalal leen mooy dox jëm ci yàlla pour daje ak ngërmande yàlla subhanahu wa taala moo tax nag ngërmande googu alhamdulilah ngërmande yàlla la ñu wax ritwanullah te ritwanullah akbaru wala akbar min kulli shay ritwanullah moo gën a màgg lu nekk fan ngay daje ak ritwanullah ak lan mooy ngërmande yàlla yan nañu yàlla xamal yan nañu yàlla dajale ak ngërmande yàlla bi jaay rasul sallallahu alayhi wasallam soufisme daal alhamdulilah mënul ñàkk ci diina waaye nag bi nga yegsee ci Seydina Cheikh mi tënk soufisme alhamdulilah njëriñu tariqa tijaan siratika taamil asqam mooy ñu ubbil la xadara yàlla ndax moo tax tijaan dafa war a yegg ci yàlla moo tax dana la jaaxal lool tijaan buy weddi faydu wala weddi yegg ci yàlla parce que Cheikh Tijaan yi wax na lépp alhamdulilah wax na nag ci xalifam alhamdulilah ci kashful hijab alhamdulilah wax ne amul xalifa lu may Seydi Aliou Arazim te xalifa boobu moo njëkk a dee Seydina Cheikh ki la war a wutu ñu lay njëkk a dee loolu arazimeetu bi moo tax rek nde ëllëg ak sibir dina am ku ko wutu kon arazimeetu du nit maqama la alhamdulilah yal nañu xam góor gi ci toog bi jaay rasul sallallahu alayhi wasallam léegi nag alhamdulilah Seydi Ahmed Sukayrija ci Rafaani Qaab moom it téereem boobu mu wax ne muqaddam yi nekk ñu lu mooy représentant Seydina Cheikh mooy borom maqam bi jamono bu nekk loolu na ko ñëpp xam ñun ñëpp ñu xam ne ay représentant lañ ci Seydina Cheikh moom it bi moom la alhamdulilah bàyyi nag ba nga ko amee nga am ñaar ñii ma tudd pax wax na ne ñaar ñooñu la am ci sëriñ waaye nag li des nga am fatu bu wér soo fa jógee nag fatu bi luy njëriñam baabul lil maarifati wala sa yoon maarifa encore xaal bi du mooy fatu parce que xaal yàggul kooku ce qu'on appelle l'extase en français c'est-à-dire état la boo xam ne c'est passager waaye nag ma ne xaal yooyu wala ahwaal yooyu dana ñuy dikkaat beneen yoon xam nga ki nga xam ne dem na ba am sax wi nekk nit ku mat xaalam bokkul ak xaalu ki nga xam ne alhamdulilah saalik la rek ba am yëg-yëg benn état spirituel bu ko dikkal
parce que xaal bi nga xam ne ku mat ki am na ko xaal boobu du dara lu mooy bëbb bi jógee ci moom alhamdulilah jëm ci mazaahir yi nga xam ne alhamdulilah wala xulafaaw yi nga xam ne alhamdulilah wala ay nuwaab yi nga xam ne ñoom ñooy dékku mbir yi waaye nag xaal bii may wax moo lay yóbbu ci li ñuy wax al jazbu nag mooy attraction mooy xadara bi xëcc la am na ñaari jazbu am na jazbu rabbani jazbu xadarati jazbu rabbani am nga yëg-yëg nga sol say dàll wuuti yàlla yëg nga ne am nga ku la war a dolli nga dem alhamdulilah ba tase ki nga xam ne moo tax may wax ne war na nga xàmmee rabbaniya rububiya alhamdulilah allahu uluhiya tëbbu uluhiyatu ak tëbbu rububiya taalibe bi war na ko xàmmee lu nekk fu mu commencé ak fu mu yem parce que kat uluhiya ci boppam melokaan bi nga xam ne am na ko mu dikkee ko ci pays yàlla suñ continuer loolu lépp day des ci raaf xalikiya boobu kulli shay'in alikun boobu alhamdulilah day continuer bi illa yawmi din lépp di boy te su boobaa njaamu gi ak kii jaamu du am moo tax nag am na tëbbu bi fu mu yegg dafay mbubu jaam moom la ñuy wax rububiya tëbbu boobu nag mooy commencé nag di lemmeeku di tëbbu alhamdulilah ba ñu yéeg dellu fi mbir yi jógee ko woon moo tax nag ñuy wax ne yonent yi wàcc nañ fii ci suuf alhamdulilah waaye ñu ngi leen tëbboo ca kaw ñuy liggéeyee fii ci suuf inna anzalna nahnu nazalna zikra donc lu ñu wàccee la waaye nag ñi nga xam ne ñooy wëlu yi dañ leen tëbboo ci suuf ñuy liggéeyee fële ca kaw donc gis nga ñiy wàcc nañ di liggéey ci suuf ñiy jëlaat mbir yi yéegal ko muy tënnazul ak taraqi am na nag daje bi fu muy am parce que tajëli balaa nga koy am da nga am tënnazul ak taraqi da nga am sax tëddali door a am tajëli waaye nag alhamdulilah moom la mag ñiy wax Cheikh Ibrahima Diallo na ko yàlla fay mbaax alhamdulilah waxam lu jara seetlu la lu jara segg la alhamdulilah ak waxi ñeneen wàllu it ñun nga alhamdulilah mbiru taalibe moo ñu téye parce que taalibe du mat sëkk ba yegg ci jot càkkutéefam li Seydina Cheikh wax lu mooy mu jàpp ne alhamdulilah sëriñ yi yëpp dañ dee sëriñam rek alhamdulilah mooy loolu parce que tëbbu bi taalibe bi du ko jot lu mooy mbëggeelam ci sëriñam du wér dëgg-dëgg lu mooy dundam mu labal ko ci dundu sëriñ bi lii mooy en réalité mbir mi su boobaa lépp lu nekkoon ci sëriñ bi day wàcc ci kaw ci yow taw xan aw karaan parce que mbir yi ci loxo yàlla ne nekkul ci loxo mbindeef yal nañu yàlla may mbëggeel googu ci suñu sëriñ ba nga xam ne yëgatuñ suñ dund alhamdulilah ci suñ digganteeg suñ sëriñ ni bàyyi meloon ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ba ne walaw sawaruni fi lhaqiqati lam yaraw si waa sax sa mahbubun bi natamatahu alhamdulilah léegi nag alhamdulilah tëjëli boobu nga xam ne moom la ñuy wax ne tëjëli gis nga tëjëli fi mu nekk moo tax bi nga gisee maratib yi yëpp alhamdulilah pour nga am tëjëli da ngay am barab ak jamono ñoom ñooy sëy tëjëli soog a am lan mooy jamono lan mooy barab ñaar ñooñ suñu àndee la tëjëli di am mu ngi mel ni soo delloo rek ci innama amruhu iza arada shay'an an yaqula lahu kun fayakun innama amruhu bokk na ci ay mbiram barab la iza arada shay'an su nammee dara iradatul haqq soqeekoo fam soqeekoo des fam des ñeel loola alhamdulilah booba dara amagul alhamdulilah mbindeef mi war a dékku mbiri sax amul ca loola nag barazat minha awalan hadratul muxtar fa la soqeekoo pay yonent bi sallallahu alayhi wa sallam alhamdulilah moo tax ñu bëri dañuy jaawale maqaama yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ci martaba bi nga xam ne alhamdulilah mu ngi ko dikkee ci pays yàlla li bàyyi di wax nuruhu awalul wujud wala barazat minha awalan hadratul muxtar kooku fàqee na ca xadra yàlla ba wàcc nekk nag maqama ci maqamaat yi nga xam ne fi la jàmm bi war a jaar pour wuuti jeex gu mag gi alhamdulilah foofu ñu bëri dañ koy wax xaqatul muhammadiyya alhamdulilah loolu appellation la àndal xaw mi ca mag ña waaye léegi quand même le jargon de la maarifa maanaam waxu maarifa dañ ko réglé Cheikh Ibrahim dafa réglé yëpp xaqatul muhammadiyya c'est autre chose et alhamdulilah xaqatul muhammadiyya moo précédé lépp luy existence alhamdulilah lépp luy existence xaqatul muhammadiyya moo ko précédé macha allah moo tax moom alhamdulilah boobu mbindeef amul dara amul fa la lépp soqe ko foofu day boyal lépp waaye nag lii yëpp ne gàññ du dara lu mooy xaqatul muhammadiyya moom moo déployé wu ba ne gàññ ni te lépp incha allah foofu lay dellu alhamdulilah alquran wax na ko yàlla mooy li nga xam ne alhamdulilah mooy delluwaay bi walilahi aqibatul umur alhamdulilah mbir yëpp ci yàlla lay dellu alhamdulilah léegi nag an yaqula dina wax an yaqula lahu loola kun fa yakun ne kun nekkal fa yakunu nekk xam nga nit yi nga xam ne ulamaul kitab la mën ulamaul suñu wax dañ naan innama amruhu iza arada an yaqula kun fa yakun aarif bi gisewu ko noonu innama amruhu bokk na ci ay mbiram mbir la iza arada shay'an iradatul haqq mbir la an yaqula lahu kun hiyatu gi mbir la parce que amru la boo xam ne mu ngi
teppeekoo ci xadara yàlla alhamdulilah wàcc nekk di xadara yonent yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam fa yakunu soog a ñëw nekkal mu feeñ moo tax entre l'existence et la créature am na tuuti différence parce que l'existence nekk la waaye nekkagul créature waaye nag créature bi su ñëwee fa yakunu feeñ kon diggante kun ak fa yakun am na gap bu énorme alhamdulilah waaye dañ koy boole ne kun fa yakun moo tax wëllu yàlla yi ñaari dañuy wax ñaari baat yu sës ci seen i bayit nga yaakaar ne dafa sës fekk lu sore la après nag kun fa yakun fa muy sëyee ñoom ñaar la tëjjali soog a feeñ en réalité alhamdulilah foofu nag ngay amee kamaliyatu dëgg-dëgg te foofu ngay amee mbir mi alhamdulilah lii yàlla moo ñu ci duggloo rek tuuti alhamdulilah ñu ngi jéggalu yàlla su dee ëpp na waaye defe naa ne alhamdulilah li waa ji waxoon rek mu ne li ñuy wax weer mbóot kenn mënu ko weer parce que li nga jàpp ne mooy mbóot soo ko doon wax ci biti it ki xamul mbóot mën ta fexe ba xam ko alhamdulilah ci ñi nga xam ne xam nañu mbóot wala ñu ngi wër mbóot alhamdulilah bañ leen gàllankoor ci seen sëyru rek loolu lañ ci jublu waaye lii sax yeeguñ ci xaqiqa bi macha allah alhamdulilah donc yii yëpp toppaat njàngale mag ñi la yii yëpp mag ñi wax nañ ko jàngale nañ ko pour encore yokk nit ñi ci ñu am yitte parce que maarifa bi dafa sori dafa am solo dafa yaatu te maarifa encore une fois je ne cesse de le répéter comme ni koy mag ñi waxee du yow ci sa xalaat la maarifa bi mu ngi dépendre ci kaamilul arsh moom mooy ki nga xam ne mooy yow tëbb bi ci zaman bu nekk nag martaba rasul sallallahu alayhi wa sallam la alhamdulilah du fi jóg ba ila yawmi diin mooy yow tëbb bi di mandil bi ndax moom lañ wax wa ma arsalnaka illa kaafatan linnaas alhamdulilah waxaat ko wa ma arsalnaka illa rahmatan lil alamin wàccee nañ la illa rahmatan lil alamin alhamdulilah kon nag alhamdulilah ñu xam ne faydu bi objectif bi mooy maarifatu billah maarifa bi objectif bi mooy li nga xam ne alhamdulilah mooy nekk jaam bi yàlla xaqiqatan jaam bi nag mooy ki nga xam ne amul dugg ci dundam amul génn mooy ki nga xam ne lépp fi la billah lillah ñeel na yàlla tabaraka wa taala mooy ki lab ci boromam labee ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo tax nag bàqaa bii ñuy wax Cerno Ibrahima mas na wax bu doy waar mu ne bàqaa bii ñuy wax ñu bëri dañ ko am quand même en image comme ça c'est-à-dire en théorie rek mais lan mooy baqa en réalité baqa bi ñuy wax baqa il faut nga xam ne sunna ñaar la sunna bi nga xam ne feeñ na alhamdulilah ak sunna bi nga xam ne alhamdulilah dafa nëbbu mooy lii exotérisme ci diina mooy def li yonent bi defoon comme ni mu ko daan defee yaa ngi topp sunnaam waaye am na sunna ésotérique loolu moo fi andi sax tasawuf sunna bi nga xam ne dafa nëbbu ci biir mooy sunna bi nga xam ne alhamdulilah fa ngay toppee nag ba mën a identifié wu ci yonent bi sallallahu alayhi wasallam ndax bul fàtte laay bi yaa nas taqrabukum lazi xalaqakum min nafsin waahida ñi ngi la amalee ci benn bakkan boobu nafsul amin la yow da nga warul dem ba say composant nga delloo ko ci yonent bi sallallahu alayhi wasallam fii ngay amee dëgg-dëgg sunna xaqiqatan fii mooy bàqa dëgg-dëgg moo tax bàqa yomb na ni rek ci làmmeñ ko wax def naa bàqa am na sax ñu lay poser question ndax def nga bàqa de est-ce que moom def na bàqa en réalité parce que su nekkoon lu mu xam du la ko laaj moom alhamdulilah s'identifier au prophète sallallahu alayhi wa sallam en réalité alhamdulilah il faut que mattee sa loxo alhamdulilah yàlla dimbale la ubbi la yow it ba nga yegg foofu su boobaa daal di nga gis ne say tànk say loxo say gët say lépp li nga doon wax sama alhamdulilah seeyaloon nga ko ci jeex waaye nag jeex googu du xamukaay du matukaay ndax amoo fa yaa ngi ci àlikiya soo ñëwaatee nag ba jéem ba dàkki nag li ñuy wax fatul akbar nga xam ne fan la fatul akbar ban martaba la lan mooy fatul akbar mbokk yi yal nañu yàlla xamal su boobaa nag alhamdulilah fatu googu bàyyi waxoon ne yàlla ñu ko yàlla may ci ngay amee nag alhamdulilah ci ngay xamee ne yonent bi sallallahu alayhi wasallam alhamdulilah mooy dellukaay bu mat bi mooy ki nga xam ne moo fi nekkoon ak boromam alhamdulilah bi dara amagut di ko jaamu te loolu yàqalul dara bi ñu amee bi ñu ko amee dara yàqalul dara yàlla bi dara amagul bi lépp amee it amul lu ñu yokk yàlla wala lu ñu ko wàññi alhamdulilah nabiyul xubaynal kawn wa xadara bahu li bàyyi wax fa salat alayhi zaat ahzin bi dal xar bi kii bi wax yi waahid wala xaq yuti usilata ali donc bi yàlla amalagul dara yonent bi moo fi nekk di wéetal boromam alhamdulilah ba jëmmi yàlla alhamdulilah wéetal ko mu ne bor bi fay nañ ko alhamdulilah léegi nag yonentu boobu sallallahu alayhi wasallam dem ba gis ko ci biir Baye parce que Baye wax na ne raaytu rasulillah nasa bi annani safirun law fil kainati muxallis fii yonent moo ko tampeel ne ko yaay suma ambassadeur ci kuréel bi nga xam ne mooy sellal mu waxaat moom Baye ne jaaltuka yaa xayral anami safira mu ne dikkee na ko yonent bi sallallahu alayhi wasallam fee mu ne koon mooy bàyyi na ko nekkal safir fii mu ne dikkee na ko yonent bi sallallahu alayhi wasallam xayral arab gën mi fi nekkal ko safir moom bàyyi alhamdulilah loolu doy na war fee mu ne yonent moo tax Cheikh Ibrahim il faut nga xam ne dafay métamorphose wu ci ay kàddum léeg-léeg mu waxee làmmiñ wi léeg-léeg mu waxee làmmiñ wi léeg parce que lim dajale la jamul jame la loolu il faut nga xam ko
fi ko yonent dikkalee nekkal ko ambassadeur Safir ak fi mu nekkalee yonent fi mu ko tampelee mu nekk ambassadeur et alhamdulilah il faut nga xam gisaat na ko ayna rahmatin gisaat na ko bi baris alhamdulilah gis-gis yooyu muy wax gis na yonent sallallahu alayhi wasallam lu ci nekk martaba la ci biir Cheikh Ibrahim alhamdulilah yàlla xamal ñu macha allah nañu baqaawu jeex gu deex am baqaa bu wér macha allah am maarifatu bu wér ñu ngi sant di gërëm alhamdulilah mbokk yi yëpp di gërëm Seydi Omar mi ñuy yombalal lii di gërëm chaîne bi Al Barhamiennes TV alhamdulilah wax ji moom da ngay wax ba sonn rek du jeex faydu la lii mooy mëddad ala kulli haal ñu ngi gërëm yàlla ci lii bu baax a baax di gërëm Mawlana Cheikh Ibrahim Niass radiyallahu taala ci moom lañ gërëmee nag ñaar ñi rasul ak Seydina Cheikh ngeen dégg wax bi alhamdulilah di sant di gërëm di ndokkelaat xalifa bi Cheikh Mouhamed Al Mahi Ibrahim le xalif de la faydu tijaniya ak imaamu Médine Cheikh Tijane Ali Cissé alhamdulilah yàlla dëgëral ko yokk ko yaatalal ko sàmm ko alhamdulilah ak porte parole faydu bi nga xam ne alhamdulilah daay man mu ngi rek nekk ci ay yitte dimbale pays bi dimbale alhamdulilah xalifa bi macha allah nekk représentant bu baax ci li nga xam ne jox nañ ko yàlla sàmm ko moom it guddal fanam yaatal ko yokk xamam defal ko mbooleem njaboot Cheikh Ibrahim faydu bi daal bëri na ay borom yi xam-xam soo dégloo rek alhamdulilah ci sët yi ci doom yi ci taalibe yi ci muqaddam yi borom yi xam-xam yu mag ngay dégg yàlla sàmm leen ñoom ñëpp ils sont en train de bien quand même mériter l'héritage du prophète sallallahu parce que wirasa Mohammed da nga koy mériter quand même et alhamdulilah yal na yàlla yokk leen sàmm leen yàlla defal ko muqaddam yëpp defal ko taalibe baay yëpp tijaan yëpp jullit yëpp du ñu fàtte nag suñu sëriñ alhamdulilah ndax lii yëpp ci moom la ñuy dikkee moo tax ba ñuy wax lii tey moo tax bañ nekk liñ nekk tey yàlla fay ko mbaax yàlla yaatalal ko sàmm ko alhamdulilah dëgëral ko barkeel njabootam bi feeñ ak bi nëbb defal ko sëriñam Mawlana Cheikhul Khayri barkeel projet mi yëpp guddal fanam may ko wér projet mi yëpp li may wax du ma tàyyi pour faydu bi la yàlla defal ko nam ko bëggee yàlla na bu yàlla deeñ jamaa Cheikhul Khayri bu mu ko deñ di def ndollalukaay rawukaay muccukaay te kenn bu mu ci ëppale suñu sëriñ alhamdulilah na ñëpp xam rek laa bëgg a wax bi jaay rasul sallallahu alayhi wasallam waaye ñaan li nga bëgg wàññiwul dara bàyyi ne ba xorom si sa jabar di def sa soxna di def ci cinam bu ko ñaan li rëy ba tollu risalatu ak nubuwat soo ko ñaanul yàlla su la ko yàlla mayul kenn mën la ko may waaye li gën a tuuti ba ci xorom soosu soo ko ñaanul yàlla it su la ko yàlla joxul kenn mënu la ko jox alhamdulilah ñu ngi tàllal loxo yàlla mu def ñu ay taalibe baay xaqan di ko ñaanal ñëpp taalibe baay yombul yan nañu yàlla def taalibe baay xaqan soo ko nekkee rek alhamdulilah mucc nga àddina ak àllaaxira te dootoo yittiwoo dara lu mooy yàlla dootoo gestu dara lu mooy yàlla dootoo xool dara lu mooy yàlla ñu fexe tënku ci njàngale baay ak jikko yu rafet yi nga xam ne moom la fi bàyyi alhamdulilah di gërëm jamaa bi nga xam ne nag ñoo ànd ak ñun ci liggéey bi di jamaa Sicap Mbao yàlla fay leen ñoom ñëpp mbaax kenn ku nekk sa yitteeg sa yëngu yàlla barkelal la alhamdulilah yàlla jox la sa càkkutéef ci li feeñ ak li nëbbu sàmm la sàmm sa njaboot bi jaay rasul sallallahu alayhi wasallam ñu nit yàlla may ñu wér ak tal alhamdulilah yaatal suñu liggéey barkeel ko defal ko mboolem muqaddam wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuhu allahumma salli ala sayyidina muhammadin wa sallim wa axiru dawana an alhamdulillahi rabbil alamin man